السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ماني سانتا يالا سانتا جيجيني غامبيا ييب سورتو جيجيني سنترال ريفر ريجون فلادو سنترال ريفر ييب نوت بانك Lower River region, West Coast, Upper River region. Mangre Santa Tan Kip Kohame Bimalamu, Sibbe Vidisia, Santa Yala, where are A Yen Layakar, Yana Yala Yen Layakar, Purilo Hamla Danko Bay, Nipako Bayando, Nuen Malabu, Tell me for Hammy, Polly Charlotte, Fana Fana Charlotte, Women in Bimbali Badi Bunkai, because Changi can lie. Why not bang no one dealing, you know, work to finish, telling you the Fminko. Conlanga Sakundimba, keep going to Gambia, outside of the Gambia. Ko xamne ñu nga di gëb maalo ma la ñangir yalla ci lepp di dem pacar fi bala wi cëñ bi ñu na gëb maalo bi jéhal pacar pacar nak dana la ci tool yo xamne ñoo gëna réé ci suma tool yi maalo bi yëpp ñu rendor parce que dañ leen jiyandoon té fu nekk ni soxla nañ dundal bu baax ba suñu gëné pacha nak ñu dem kuda kon mangé santa suma bad bu ngay jaran tay fon tay flodo ko nday yépp from west coast de opari la region kep ko am ni nga ñu dimbalé pour ñu goob maalo bi konta ma top way poli ñu jëgé ñu poli ak sarafu lo jëgé ñu opari ra ñu ne dañu jéhal way dañ chalit dañ ti bu ñu sé taw yi dañ ti chalit daw so legi dama bëgga wa ñu dal ñu jël sen sun dañu ñu jël sen place jël sen tol not that su jël sen tol opari ba jël sen tol lori ba jël sen tol west coast jël sen tol ñu gis ñu ñu nga ka jéxal té ñam bi nak dëgg di Gambia rek képp ko xamni ñu nga gëb mo fami ñu nekk fi Senegal and Guinea Bissau Casamance yëpp doo ñu ñu saw du gën a ndimbal parce que maalo bi fu mu toll su passé fii rek bu baax kon nag dafa mel ni liggéey bu ñu def si nawet bi yëpp dafa nekk west so ñu def ngir yàlla parce que lépp loo xam ne dañuy béy dañ ko béy pour ñu jëriñ ñu ñëpp la so maalo naa ñaan wa hamba lo bank sudu badi wi ngay ak loori la di gem ak santa di la di gem ni ñu spécialisé affaire maaw nak wa ma di gem rek goori tam war na ñu dem ñu nan ñu xamna mu ñu go bu ñu ñu taka o ñu ñu dagale wa ma lay sax ku di mo ngi di yalla
dem su ko defé weekend bi da bay dimanche ñu na gëné malo bi ci ndam bi dara ñu def ah prisma de fi poli sarah lo sere bi ak ma ñagal ak ñene ah ñam baal ñu parce que dégg nga naka yow bu baax te ñu ma wala mais na correct waaye nag lenn rek naa am si pol tuuti rek muy ari wàllam kaay leen leen ne dimbaleen ari wàllam pour séeréer yi comme que yenay jaam yi pol yi yenna pol yi nekk suñ jaam pol yi nañ la wax lan laa wax si séeréer su ma bëggee saraw léegi boo may xamal si soo li ma bëgg a daal mooy seriously definitely kaay la ngeen dimbale ma ma boobu maalo fale Pacharr si central river region mooy séeréer ñu mandagoy ñu def filim filim ñu bëri bëri ñu dem góob këtëg këtëg ñu boobu maalo ngeen dimbale ma maa ngi gërëm yëpp nag ak balante yi parce que balante society dam loo nañ kani laaj waaw béy nañ bu baax a baax a baax a baax soo nañ dem ñu lépp ñu tasee central river yi dem fii dee dimanche ñu nag génne maalo bi seen ndox bi jërëjëf jëf man le naa promise next time su ma appui dinaa mën a wax si pël dinaa mën a wax si séeréer mën laa ko am nag soo waaye ak saraf bi waaye dinaa next time su ma appui daal dinaa wax si laaka yooyu yëpp waaw continue na bi des te ñu maa ne saraf léegi ñu ngi Pacharr tey ñu ngi liggéey te gëm nañ ñaari plot xëy naa ne suñ bëggee plot dafa ame loolu dafa tuuti waaw benn plot nag ñoo fa fii ni state house bi kon maa leen ak gërëm bu baax a baax a baax su ma bëgg polit moom invité bi ñu fa so bu yoon compétition la gooraay yi am nga seen faro pël yi am nga seen faro séeréer yi am nga seen faro jaranka yi am nga seen faro su ma bari bi tey waaye ñooñu nag ñoo mel noonu bëgg a liggéeykat lay ñooñu nag bëgg ma kenn calañ ñoo because bëgg naa ne daal net banque ñoo jël force because gis naa liggéey bi ñu def kane laay ma naa ñu la naa jotoon kay mooy ñu mën a compiter ak net banque léegi mooy central river region waaw xam naa ne west coast ñun duñ compiter net banque te loo arriva tamit jëma ne nag mën a compiter net banque net banque kay central river rek ñoo la mën a compiter xëy naa foofu mais west coast ñu compiter ak basé xam nga foofu pël yi ñoo fa bëgg waaw xam naa ne fóon yi nag duñ leen a compiter net banque badi buñ koy ko compiter central river region waaw so ari wàllam boobu maalo maalo wali waaw aousubillah min achaitan alrajim bisimillah rahman irrahim alhamdulilah rabil alamin alhamdulilah rabil alamin alhamdulilah rabil alamin ñu ala tentu baake ñu nag na seen ñu utal bee na seen ñu ke ñu ngi ko def bu seen 2016 ah ka bi ren taata toola ñu toolaatuñ ko noonu ka maamuwal jugee ka katiro dati ntele maa fa ko ah jatoo bu leen yaa siti wala baa fileen noonu pare naata je ko sometimes ibe jatoo siti la ñu yaa siti fambu kaa fileen noo mbee daan ba musoo bee daañi na kaatoon bekkoy na loo riba net banque west coast central river ak upper river region ale naa ale kafu ale alaatraay na maano bandi Jahally Pacharr a bee le moo tax àndu
silata ko na tambita ten do a jama ba be kasala mo jama ta ta je kasalta base flo ni sa hole ta re je e ko ba ba na don kini ka bi fita ta je dan la fita e mo ma han ko ta ke kasalta e ta da ko kanal a mbadin badin ko na na dan ka bi e ko ba na kanilai e ko ku ku ba ka min fo airport e to le tan go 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 ne albe pisalad ako hani bana kadir ako nento nata iba banna amma kadir nata fana ko wakto finish ya banne san mano fana am motal abele mota bare dilal men ye warta ba ke yelen pachar am sapo am kuda bare mafta pachar de ye fora bare yel ni do sa je ita fon ka silan abu mano dole mota fo abaita ni ma kati fo ni nama ban ban ni tani min kana ma si do be tra au ba kamunta na do ko min te do be be kasana so mbal be dan na na ke aran ti na ya mata mano ban di je kon an nya mo ko fo ni go ta de in ha ni bere dolman dali mamu bokwa basan ko fana dolman hani paske fulo fana na hani buga mamu bokwa so san lafta nanyo sasi west coast wale ta ile la farota badi mungo fana ile ta ile la farota jalan ko ile ta ile la farota fana fana ni fulo ni fuladu ito fana ya la farod ha na je ko dandu dimaso nisi pacha dandu fulo ni ganda be denta fana na le ranchi nyon bangu wale ni pacha ku dandu fana bijele dula kote ni bijele bada mana fika alisirande na ke alami kila e na doku mata na doku ke ni mano bundi nyamo ko bal dan na musu kafirin ke ni man katire no isi sikre male e ta ye mo ma ko ka siti o ka chika nan ka samma masin wata men ka tu ma fo ganda doron na bar mo mo ka ta senela de ka bun jam fo bin bisaw ka ni senegal ka ta fo bin bisaw no more left on my quarter kena you are most welcome san model ni gara gara le tala de ngadi no more left on ala regional region asafa la governor ali tio for asali munta ali ali yan call o ali balde call min de nege balde min de je pacha de farm coordinator manager nalia call ateba falalie anyanta moto batula dame mo wante fana nale chief of protocol call jang state house mo fana be ba yini kala so alba fala governor ala governor wo be dan kola aba fala nye wo nangam le kata pruka moto kina kadu do kadu le nata kanila ko wo namala be nata mi bara motola kenya wala tina mojama man nano an kamen ta ta pajar fana ya wala fana ko bon kala fi kanan do kola bara problem mo ta kuot so mama na fana la ara ya fo ila se fo e we ya fo go ne so ra ma lon na mo jelle kala de tala regional region an fana asu beti an alon mo jelle because pro demore la kuo fana amen la dula la kuo so normal after kataji a fela governor o ya fela CFO o ya fu governor governor jang ko chief protocol o a mele balde ko sini balde ko min lo je pure sa fa ko a ntede na tumbe ni nangam na kana nsola ta moto nangam na nsi wo moto kiwi na tara subira re jang bangi le moto gon na jang bangi le ta e chika sama ko from the west coast region on ninko fo ninko ninko west coast bay ninko flabe fana ninko CRR bay
min ko badiri fanan ko not bank bi badin badin ko asalan ko serum alon moone alon bute man do ko da bare nyina malta da je ak be pisal so mal tentma mal jela asa ke ala din kinaya alema alema ko roge min mo fana ibe Senegal isa fontela ambassadeur o natara Senegal mo yenana ko min jam fa frontiere to isa fo ila gouverneur roge to la gouverneur men ni yo karadama men gouverneur men ko wala sutiya ta je ma fa ni yo ko do wo be balde ko la pour comme do kina men de jini isa do la fakana kisita ambassadeur jaji ya fa ko a men men ngambe sodo men kata men lafta kata ta ma ko ero ke ala da meda mano bele mota ani ya haka so nafta dal alema ala ke ala din kira alema ne ma ko ni mano bindi nyamo ko digita ko ni to beta ba di da le bi fo dimanche pacha do ne be banola ko dan mama de la côté mama bare na ko pacha bon nyamo ko fo ha ni wo beta je don ni to ba je alhamdulillah be sonya mal bela ma tentu de dan da ni sol ko jala ba ko ko ta je no la ala dere ni sal je no ala ma ala la jo ngalon fa ganda muso damante be beta na foka jamas inata do kola de mal be tentu na mal jela de dal je no la bare ala ma ala la jo ala al sutra alla tan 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 ala ma ala so ma fa ko te bu ko do ko ke bare ni ma no be mu so le ya tutu ani ma ni ka to ni je fa na mu so le si ata bare ba ri san ka to le ma ni ho to ni wa ho to mo so ita ke le ka ke la ta al ni ala ho to ma ala ko to ma ti do ha ni mu to ma ti isi ma no ti ka no le ya sam ba iba si mu la ba ni e di semana sifini sura la masmo di jele nil man katrono e ve cikare no a mal tentla mal jere a madin badu ko mal kontama bafe because ali ni den di jahal bafe taw mere tio mal ma fenken mal ma shon ali be tinala wa salam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين نجام بسال اجنت تصل كم لك هاني ما يدي من جام نتك فينتي دوا اناتي وني انتي وانا وان من وان من انسات باتي ونكما سيواني لجات يعني وانيات ماناي ndo sa ko sa kati Gambia so to ko sa kati flabu CRR CRR to ngom be sali ko sa kati note bank ko sa kati leari dari jam e ko sa kati basa de kati was consul jam so da to ngom be salu a bare ni am sa ko ngom be law mande randa na po di ke be fajaka fati atjanit دي ابن على امام رسول الله صلى الله عليه وسلم من دي جيران ده من دي برنون دي جاكلاي وان كو جورا كو ني تامو تامو اما انا يامي ديسون 2016 يامي مفهمت سنتر ريفاري جام او مكاتي او دنجام برين يوتو يالي si masina sobe sambo be ine bukana koyo ka ine mere kanka ne jeri hanwa te emana yebe ya saye ya ni be no so ndo mo ni jeho amana wala me na ramben mo wala tu ji jabe ti
Sapo, Pacharr. Mana mana pura nak alaga tu, ni zaman 2016 follow yang ni Pacharr, Dandi Penangi. Penangi itu dat, AMT, yang itu pada zaman dah ini kata pula dengan, tebang dong, emana ni nala mumbu. Kan tu awam aja pernah mahai, elok dat itu tangan banditun, nala di nala mumbu. So ini mana lah, anak mana mula majalah bendang. Adik kami tak cahaya. Kebetulan baga nak Gambia, Senegal, Guinea Bissau, Kasa Mas, tu amanu malam itu, orang dan usaha dari way, ukan ini ke adik kami, dah benala, mana je ni pernah mana ada mafusan. Umalan tu, penual letak. Umalan letak, penual nak kok. Umalan tak kok, penual nak yos. Kon zaman lahir, aman anggalan berokok dah. Aman je pun apa pun ada berokok. Usaha way di jauh di jauh di mana jauh yang deh. Mufamet di sentral itu ada jam berat. Manggilan deh nom, ni pernah mana? Emana film saya juga juga fang. Barat kita bukan cuma gambar di sini dah tu. Ia kan kami di kehul dokum. Bebas apa bebas bebas mana sesuatu itu bukan untuk bebasa. Bebas apa bebas itu bukan bebas mana bebas itu usus sebab. Kon bebas orang mana itu yang lori, wajib pun. Meja makan aku cengang cengang. Ibu mukore, kena nak kokai orang pangan aku failure. Barulah ni juga mereka tu kan, fufu kan ibu mukore bandar. Masa lelaki ni ada tu mana fail, ye bagelin. So makanya zaman ni ada orang, ama barang ama, amma jangan parah parah dua kan, orang orang berapa? Rasa bau, way, mana be jangan berah, esapo, mana lambena elmet emana? Kita bangun ah, umma mandi jadi, dah nama ni mana beli kain ini? Pro anda muda ma, mana muda? Wan mana muda? Anak anda on KMC, Banjul, orang orang berkor. Orang dia mau iya, orang mana call dah restit house. Mau anak sini, orang mana tak kontak gan, kau ni betul muka dah jauh. Mungkin sini sudah dah sambung lepas ni orang siapa betul nak kucina. Kanda, lewes kos non. Kamu beli atau kerja kerja kita baru, apa distrik distrik kerja kita dah asyafa, masyafa ada agaman, agaman apa kual baru, cibo protokol, orang kual negosi di bandar, kami sapu, permainan bukan kamu betul muka kerja, full bank kemarin ku ada anda semua dah sahun deh terbeli. Apa bawa entah. Forman bukan aku ni betul betul kata jauh. Pemandu ibu-ibu semua dah serinya sahaja. Semua ni pasangan kita bukan aku. Sebab kenaf. Forman bukan aku ni betul betul kata jauh. Pemandu engkau engkau fikir fali. Fikir kenaf esensi. Mudah diri terdah esensi. Anak anak orang berut. So free apa free asalnya. Fang so forman. Umat mu anak jaga mana mana muda berukuh bilangan dasarnya udah semut. Kondom mana layu fang. Kadu muda jadi ni betul muda saja. Mina memang fufil tak guna terkaradan. Firia dimu ada saja ni dimu tak faham muda mana. Yang mana salah yang mana salah siapa faham dia tu. Baru fikir. Betul saya katakan ni mereka sama kuplu berdua kerukan kuplu mereka sama. Berapa jenak bayi temui mebayi tengah re. Kami ragu mana, umalan tu mebayi mana? Mesti fahsai. Apa mana kita khutana? Apa mana terbaik? Kini juga dilihat masih yang resem. So yang mana salah? Kami sekolah berapa kami lay di bangsan bangsan dalam kami di kontan kontan fang. Kesihatan ini tu mencakap. Atjamu tangan acam, emutekan, atjamu fano,
I'm going to go back.